jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh am nañ mbégte kontaan ànd ak ñu ko defee saa su ne nañ làmb nag dañ la koy topp avant pendant et après démb nag gis ngeen li nga xam ne moo xaw fee ci arène nationale diggante Ama Baldé ak Franc Liss Ndiago ak Lac Rose ñuy félicité ki nga xam ne mooy Franc di encouragé Ama Baldé waaye ñu ngi félicité ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago ci ndam li nga xam ne réer yi nga xam ne am na ko démb mu am loo xamante ni yokkaat na ko ci carrière làmbam ñuy encouragé ki nga xamante ne nii nag mooy Lac Rose di ko wax nag làmb ni la takkusaani moom du jeex di courage ak félicitation rek la Liss ñu ngi lay nuyu. waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant Yeesu Kirist ak Mariam Sell mi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna di nuyu suñu yaay Pël bu rafet suñu yaay Abi Afia ak Kumba borom Angleterre ak Bébé Jama ak Moy borom France di nuyu sama staff bi yëpp di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago quoi te di profité tamit di jaalewaat waa jàmm ko bu baax waaw di la wax tamit ñu fi jógee tamit yàlla na yàlla xare leen àjjana quoi. Liss nga am ay combat boo xamante ne nii ñu bëri dañoo jël jox favori jox ko adversaire bi mais nga am ci ay combat yoo jugee ci Pakola dem ci Zos door ko mu daanu ñoo jël Lac Rose ñu bëri ne waru woon jël Lac Rose nga jël ko choix bi avant tout lu ko waral. waaw choix bi du leen lu man xale laa damay entraîner waaw samay manager ak samay staff waaw ñoom ñooy xool choix quoi avant tamit ñoo ma jaarloo foofu rek mooy loolu. nga préparé Lac Rose jël Lac Rose di ko préparation bi est-ce que yomboon na. waaw fii benn préparation yombul. waaw parce que làmb moom mooy loolu noonu waaw préparé nañ ko 6 mois la xaw ma 7 mois billaay dem naa fi Gambie ñaari yoon ñëw jël fi appartement fépp mais làmb la waaw ngir làmb la rek parce que tamit lépp loolu maanaam ku yokku la da ngaa wàññi te defe naa tam lu ñuy gën a dem ak day gën a yokk. nga koy préparé ñu gis ni nga ñëw signature am benn masse boo yoroon ñu bëri ne masse bi nekkul mooy bëri ak Lac Rose moom sax jox na la ko si biir signature su ma juumul signature ngeen mun la yaa ngi sonn mu wax la loolu yëpp nga préparé yu jékki-jékki ñëw ba si combat bi dem ba gis ni gisatuñ masse boobu ñu gis si yow. waaw loolu tamit ñi ko doon wax rek nga koy laaj waaw ñi ko doon wax rek ngay laajaat wax question boobu. mais yow poids bi nga jëloon ak bi ngay ak démb bi ñoo gis changement xam si diggante. waaw nit moom loo ko xam-xam mu gën la xam boppam ko waaw. walla maanaam nit waaw moo tax mu ne tey maanaam nit ñi maanaam yow boo xamee sa bopp rek yow war nga xam lan moo la arrangé lu baax si yow ak lu baaxul si yow quoi mais pas nit ñi quoi. mais yow combat bi da nga jàpp jël poids moo la si arrangé. non loolu poids boobu bu doon poids bu nekk si man la après du deñ poids après une semaine lañ def poids bi dañ si man voilà. kon nekkul woon poids boo xamante ne bokk na ci poids boo xam ne ma kaa jël pour def ko sama bopp de déedéet non. mais nga ñëw ci combat bi arbitre bi sifflé nga taxaw déglu ko boo ñëwloon ci combat bi. waaw doo sifflé lu mooy conseil rek laa bëree quoi waaw parce que boobu dama doon laal booy bu leen bu arbitre sifflé rek man damay ñëw si kawam waaw ñu dóorante jàppante bëri quoi waaw après ñu doon naaj waroo bëree li nii ak nii ngay bëree ak nii ak nii. arbitre sifflé génn seen diggante yee ñaar. waaw ñu dam yere naxante jéem a naxante si ay pas ay déplacement ak lépp waaw ba keroog siit bi daal quoi. nga jàpp nga ngeen dóorante xeex yee ñaar mais xeex bi yëpp ñu bëri nee nañ xeex bi nga doon ku koros nga doon dóor yëpp da nga ko doon dóor pour bañ mu jàpp la. non du loolu la doon mënoon ma jàpp feneen ak feneen ñu bëri parce que champion la ndaanaan la quoi bu ma yeggoon feneen tam dañuy bëri rek. mais nekkul woon da nga doon xeex pour tàggali ko bañ a tàggali ko moom. non xeex moom amul kuy xeex naan dama lay dóor nga daanu affaire yooyu. da nga ñëwoon yow dóor mu daan ko nekkuloo indaale woon. noonu daal man damay entraîné te bëri laay def quoi waaw dóor bu ma si fekkee damay jël quoi. nga daal koy dóor mu daal di daanu. waaw yàlla may man ndam si ko. mais démb noo gisee li nga xam ne mooy bisu démb. waaw bisu moom rafet na quoi waaw di përtoo tam di jaajëfal tam waa Albourakh bu baax a baax parce que gis naa tamit ni taxawoo làmb bu baax a baax waaw te seen journée gis nga boo yëpp dañ si yàqam de bëre quoi parce que maanaam day lancé booy quoi. nga daal si am ndam démb cool yi nag bari. waaw cool yi bari trop ba àgg si lool Liss Ndiago am nga combat boo xam ne moo nekk sa kanam mu ngi sa digganteeg Ada Fass avant boobu sax yaakaar naa ni am na jumelage bu war a am ak waa Îles Canaries sa Espagne jàpp léegi nañ ci le PDG Aziz Ndiaye wax si ni bokk ci war a dem. waaw mais tam man moom combat Ada Fass moom mënaguma si wax quoi. waaw tax voilà parce que may bàyyi samay staff wax si wala sama ménagère. muy lan maanaam. waaw ñoom bu ñu si waxee rek ñoom lu ñu décidé man loolu laa décidé quoi. mais yow décidé nga ma décidé pour jàmmaar ak moom. waaw man entraîné rek laa décidé quoi. mais staff bi amul lu ñuy mais staff bi quelque soit Alpha tamit mais da nga jël avance Ada Fass. Ada Fass seeraanoo fan yii si ginnaaw ay live am mu ne man bu ma Lac Rose daanee du bëre ak man. mais loolu. te mu ne moom Lac Rose mooy papam le man daan naa Lac Rose kay moom na daan rek. waaw buñ ko daanee day xool leneen de. buñ ko daanee. waaw day xool mais contrat moo leen liyee yéen ñaar mais bés dégg nga ba mu ne du bëre. wax laa lay wax nga naan ma contrat moo leen liyee. yéen a ko fa am rek boo ko bëggee dañ koy jëlaat léegi. buñ ko daanee rek day xool leneen.
mais boobu Lac de Guiers daan Ada Fass tamit amul lenn lu mu wàññi si li nga xamante ni sa diggante ak Ada Fass. mais daan buñ ko daanee ren na xooli leneen. billaay bàyyi ma ko xel sax buñ ko daanee na xooli leneen quoi. ah kon mais 19 man damaa daan xam nga moom dafa ne buñ ma daanee du bëri man léegi man daan naa. moom na fexee daal mais excès adversaire yi bokk na. waaw la mooy adversaire bokk na. moom Lac de Guiers la bu ko Lac de Guiers daanee sax ñu bëri Lac de Guiers bu ko daanee sax amul benn poids boo xam ne dina ko wàccee si moom li nga xamante ni mooy moom. mais bu daanoo moom man bëri naa ci moom quoi. mais bu njëkk dañu doon gis ni li ngay dégager ba daan père Piso mais nag dafa mel ni yaa ngi fi ci pando bi nga bëgg a teggi lool. ah bu daanoo loo koy doyari. bu man daan naa moom na daan rek ñu bëri ko final mais bu daanoo moom man waxuma ko quoi. mais moom da ngaa jugee nga fa am foo jugee moom mu toog xaar su nga jugee si Pokola jugee si kii xam mooy Zos mu toog xaar mais est-ce que boo jëlee. man combat yu ma tegle nii yëpp ay combat risque la nga wax n'est-ce pas. combat yu ma tegle nii yëpp ay combat risque la voilà mais jaante ak faat moo tax ma ay combat risque la bëre de. bokkul moom daa bëre ku mel ni Pokola si at moom daa bëre ku mel ni Pokola si adversaire si kawam carrière am waaw amul bëriwul ku mel ni Lac Rose si carrière am te man ñooñu dama ñëw jaayante ak ñoom dem sama yoon. mais ñu kenn ku ne si ñoom ba mu leen bëri di leen daan. ñooñu ñëpp dama ñëw jaayante ak ñoom dem sama yoon laa la wax. waaw mais moom ñu bëri ñoom te ñoom maas beeg lépp ñoo ëpp. te ñoo ëpp maas ñoo ëpp lépp. war na alxuraan mais sëñ Fallou rek yow mooy loolu la. kon daal contrat yaag Ada Fass du fi tege ça dépasse digganteem ak la tey. waaw na daan rek. mais contrat nag da leen di lii nag yow liis nag. contrat waaw dellu ma nga contrat teewul kenn. waaw avance laa la jox. bu loolu arrangé la ma koy delloo. voilà. kon Ada Fass bu daanoo da ngay delloo avance. bu daanee. ma bëri moom bu daanoo bu soxla ma woo. bu daanoo da ngay delloo avance. waaw bu daanoo moom na xool leneen quoi. waaw mais dafa mel ni si yéen ñaar da ngeen nekk si naxante. dafa mel ni da ngeen nekk si naxante yéen ñaar naxante. c'est que maa ñoom lu may naxante ak ñoom sax parce que yebuñu ma yeb boobu noonu war a naxante ak ñoom. mais c'est boo toogee fii tey naan ay bu daanu du ma bëreeg moom sa contrat lii dafa mel dafa am naxante bu ne Ada Fass boo déggee daal la bu daanu Lac Rose du ma bëreeg moom yow nga ñëw ngeen gën leen naxante te yéen ñaar yow taxaw na jël naa la fii nga tukku ko dama jël Lac Rose quoi ñëpp ne risque la moom mu jël kii Lac de Guiers ñu ne risque la mu ne buñ ma daanee du bëreeg man léegi man daan naa waaw moom buñ ko daanee du ma bëreeg moom mais bokkul waaw yow doo ma bàyyi buñ ko daanee du ma bëreeg moom billaahi fii laa ko waxee buñ ko daanee du ma bëreeg moom léegi bu dul la bëri boo bëri Ada Fass ka ngay bëri. walla ma xool ñu booy grand frère nekk ci kanam rek. ku ci mel ñoom Eumeu Sène. yow ñoom Eumeu Sène barke yàlla Eumeu Sène. Eumeu Sène. waaw. Eumeu Sène moom mënoo koo bëri. ay Gris Bordeaux ñëpp. waa Fass baa ma tas Ndakaaru rek. baa ma tas Ndakaaru rek. baa ma tas Ndakaaru moom instant moom mënoo tas ko moom am na ko bopp war a bëreel. Lac Rose mooy borom Ndakaaru rek. tas naa ko kay Gris Bordeaux dañoo ma teg ko si rek. waaw mais dama gisee si plateau Albourakh tamit nga dévier ki nga xam ne mooy Modou Lo donc ko wax noonu parce que victoire bee doxoon boo ma joxee avance léegi ma jël ko barki alxuraan billaay wallaay président ngay waxal de waaw yow rob baay nice yow ba ma waxee da ko perte faagee lu wax leen loolu la xam la war na may chance na ma may chance ñu bëre man daal maa ngi entraîné quoi maa ngi waajal maa ngi ànd samay mbokk samay lépp waaw mais ñu gisee nii ni ngay waxee nii mu mel ni dafa am loo xamante ne nii da nga koy xaar ci nga xamante ni mooy carrière bi jóge si li carrière bi nga mën a jóge si combat jànk yu métti nga jógee ñëw jël laal Lac Rose à la manière ñu bëri joxoon ko foofu nga daal di am ndam ci kawam nag xam nga taxaw fii nga neew Ada Fass bu daanoo doo ko jël contrat boo daanoo doo jël da ngay delloo avance doo ko jël. waaw dama la koy waxaat bu daanoo. waaw du ma bëri moom quoi te question boobu du ma la si tontaat bu daanoo du ma bëri moom bu daanee nag na ñëw ñu bëri. mais foo teg loolu laa bëgg a xam dama bëgg a xam nga fan nga teg lo fan. man la neex ma quoi. parce que boo waxee loolu moom te ko fee neex ma quoi. moom moo ko gëm. moom lu mu bëgg la. du bëri man. waaw mais loolu ba mu ko waxee tamit dégg nga li nga xamante ni mooy bailleur bi nga lim ko tontu. loolu moom la parce que Ada Fass bi ma waxee loolu bailleur bi tontu na ko mais bailleur bi dégg nga li mu wax. ba mu ko waxee moom ki nga xam moo teg mooy promoteur bi nee na ñoom ñaar contrat moo leen lié même bu fekkoon dafa daanu ci Lac Rose day bëreeg Ada Fass. dégg mu la waaw. maanaam dama laa fay xaas pour nga liggéeyal ma. liggéeyoo doo ma delloo sama xaalis ah da nga maa jox avance bërilu ma la ma lay delloo sa avance waaye yow bu daanoo du ma bëri ak moom ma ko fii mu déggaat ko. mais amul mais Ada Fass même bu ko fa lay taxaw même bu ko Lac de Guiers daanee amoo pour bañ Ada Fass. Lac de Guiers bu ko daanee sax Lac de Guiers xooluma ko instant bi am Lac de Guiers bu daanee Ada Fass sax du ma xool Lac de Guiers la nga yow xam nga yoon yi sax bokkul. billaay. kon yaa ngi Fass ba léegi. waaw. ay Gris Bordeaux ay Eumeu Sène ak ñëpp xëy nañ
ñëpp man moom VIP maa ngi ëpp adversaire ñëpp laay bëreel. mais gars yi bëri nee nañ àgg ko si VIP rek am na escale boo xam ne VIP. egg ko ba foofu waaw yàlla baax na naa fa yegg. am na ñeneen ñu waaw mais am nga. naa fa yegg yow del xool combat yu kii nga ma koy tegal kon del combat yu voilà. lan mooy VIP. mooy VIP ña ñooy VIP. mooy Eumeu Sène ah Gris Bordeaux sa wàcc na si VIP lu gars yi wax Eumeu Sène la Modou Lo Balla Gaye Siteu consort googu noonu. man nag ñoo ñëw ma dese ah man. waaw. Lac Rose. ay Pokola ñëpp nga teg leen si. mais ñooñu mais ay Pokola yëpp. ñooñu jegewuñ VIP yi de. waaw doo bàyyi mais gi nga loolu benn loo la quoi loo boobu fu nga foofu noonu. waaw loo boobu ngay jógee dem dugg si VIP bi am na wala amul. voilà man loolu ba nga jógee si VIP bi. fii ay Lac Rose. waaw yow kii wa ngi lu mu tudd Jackson. daa mujj Lac Rose moo ko daan. Jackson ka lay bëreel Bombardier. man ma ñëw daan ki ko daan. parce que ñi nga fi wax kenn raw fi Bombardier ah. Bombardier bu jeexale. waaye yow dañu waxoon ne lamb ko waa. maa moom maa ngi entraîné yàqamtuma li ngay wax nii sax. mais kon bokkul kooku ngeen bëgg a bëri ay. avancement la ñuy wër nit ki boo nekkee si dara da ngay jéem a jëm kanam yaa ngi comprendre loolu tax ñun dañuy yóotu suñu kanam quoi jéem a ñëw dellu gannaaw yow kay dina daanu ñuy dellu gannaaw di ko xool booy boobu lu mu tuddati Ada Fass teg ko fu ne mooy waxi lan mu daw waaw mais moom maanaam làmminam da koy jiitu moom làmminam da koo jiitu te da koo yàqal chaque jour moom làmminam moo koy yàqal te gëmul boppam moom làmbam ñu ñoo koy njëkk a bëri mu ne carrément buñ daanoo du bëreeg ñun njëkk nañ ko bëree daan na fexee def luñ def bu daanul te am na nu muy daanee sax am na nu muy daanee duñ bëreeg moom am na nu muy daanoo duñ bëreeg moom am na nu muy daanee duñ bëreeg moom lu leer laa lay wax dañ ko dépassé nañ ko bu bëggee bëree ay ñoom kii ñu ngi fii ñoom kii mbër boobu ay Souley Guène. moom lan la wax keroog ba combat bi tax mu ne moom kii mooy papa bi quoi Lac Rose waaye léegi looy daanee papa tamit di wax waxu doom. mais dafa romb Lac Rose moo tax. mënu ko romb Lac Rose Dakar nii kenn du ko romb si Ndakaaru nii. Lac Rose Dakar instant kenn du ko romb. Lac Rose mooy Ndakaaru di moo fay leader bi de voilà. ban combat Fass la Tafa Gueye di sonn ak Giri combat Lac Rose kese bii lañ gën a sonn combat bu démb bi. combat Père Tafa Gueye moo jël loolu ak kii Lac Rose sama combat bi. waaw démb lañ gën a sonn. barke alxuraan moo gën a jël ko boo ko jël la ngay toog di xaar. mais est-ce que li nekk ci Ada Fass est-ce que moment yi mu ngi ci Lac Rose. waaw yow. billaahi Lac Rose moo gën a métti fuuf. billaahi moo fuuf. laay saa du taxaw ak man yow. billaahi du taxaw ak man. barke alxuraan. wóor na Seydina foo teg loolu. waaw yow. xamante ne nag xam lu garaaw laa la wax nii du taxaw ak man. billaahi du taxaw ak man. wóor na alxuraan du taxaw ak man. billaahi bu taxaw ak man. parce que moom nee na moom mer gi mer. te combat yi muy bëri yëpp tax muy bëri. parce que la nga ko defoon sa 2S ba léegi. nee na loolu lay xaar te bu tëjee barrière la ngay xaar. loolu nag taamu la koy waxee quoi. nee na bu tëjee moom ba léegi nee na bu tëjee barrière yi. daje nañ du benn du ñaar maag moom. te da ngeen ñaar. maa gën ne xale maa gën a waaw. waaw baaxul. te neexoon nag mu yem place am ko mu yem maanaam koñam ko waaw. mu yem koñam. waaw. dafa am fere bi mu yóbbu koñam. neem koñam. neexoon man xarit jéem ma xarit ak moom sax. daa bëgg xarit ak yow. waaw jéem ma ko quoi. non Ada kay jéem a xarit ak yow. Ada bi baax na. Ada bi li nga def 2 heures de combat nga jéem a xarit baax na. maa ngi wax la moom. waaw di përto di santaat rek tamit di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago di santam boo yëpp ma fi yaawee samay supporter waaw ay yàlla kaana boo yëpp ay Diouf Bigué Cheikh ku lim day jum quoi waaw te gis naa combat tamit gars yi ni ñu si taxawee tamit sonn si bu baax a baax mais tam mënu ma lim quoi maa ngi tënk lépp rek di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago rek ak suñu yaay yeeg ñëpp waaw tamit ay Babacar Mara ay Baye Jili waaw ay Cheikh Daaro Ndour ak waaye ma Samb ñëpp di sant sama mbokk Ndiago yëpp waaw di leen wax ni ma leen ba yëtt ñi tout waaw di leen wax ne kontaan naa ñoom ñëpp
ay di sant Alla Seck bu baax kii may wax salaamaaleykum maa ngi leen nuyu baax a baax ñun moom dañuy sant ak gërëm rek ak dolli tamit ñaanal ko ñaanal tamit yaayam bi fi nekk di uppali yar ko ak papaam mi ñu ko dénk tamit di gërëm tamit taw papaam bi nga xam ne daf maa doyloo maag Matar mii ñu dëkk ci koñ bi di gërëm ñi ko jàppale ñëpp ak xale yu ndaw yi nga xamante ni dañoo mën ñun lu ñu mënul di fanaanoog moom guddeeg bëccëg ñun mënuñu loolu di ànd ak moom buy dem ñu dem ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ak waa kër gi yëpp di gën a gërëm manager am di gërëm Cheikh Daouda Ndour bu baax a baax di gërëm Ismaïla Ndaw bu baax a baax di gërëm Mami France di gërëm Sayba Ndiaye di gërëm Abdou Hakim di gërëm Pape Gueye di gërëm Grand Alla di gërëm Lamine Diop di gërëm Papa Louis di gërëm écurie Diamaguène Sicap Mbao di gërëm staff bi yëpp di gërëm Sangaré Mali di gërëm waa Diamaguène di gërëm Aba policier Babel do Foulis bëri bagage waa Texel cere ji Diamaguène yëpp kuñ tudd ku ñu tuddul ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sam bloc 16 yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla juboo ci koñ bi ak jàmm ak dal ak yàlla kaana maanaam Liss li ñu sàkku ci moom rek mooy waa koñ dëkk bi dañu yëg ci moom yàlla def ci moom yëg-yëg gu ëpp loolu parce que mënu leen fayee lu dul daan mënu leen dundal mënu leen añal mënu leen reeral daan kese leen mën a fayete loolu ci loxo yàlla nekk ci lim ko yaakaar ci faggu ko mooy entraînement xeex bëre yooyu ñoo seq làmb li ci des nag ñu ci sant yàlla ba lépp lu ñu xam dinañ ko ko defal waaw ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci yar gi nangu gi wax dëgg yàlla suñ kanam la juddoo suñ kanam la yaroo moog Laurent yëpp de suñ kanam amul fee lañ juddoo suñ kaaw Laurent yàlla na ko yàlla may ndam combat 4 avril bi ñu jëm na ñëpp laxasaayu bu kenn toog na ñëpp jóg na ñëpp jóg na ñëpp jóg faratale ci ñun pour Laurent daan combat bii di ñëw maa ngi gërëm ñëpp wallahi maa ngi gërëm ñëpp ama fayu kenn maa ngi gërëm ñëpp ku ma tudd ak ku ma tuddul ñaan kat yeeg yëpp parce que mënoo tudd ñëpp wax dëgg yàlla parce que ñi koy jàppale Guinée Bissau ak fépp fu nekk wax dëgg yàlla nañ fa ñu ko yéene waaw di santaat Aba ñoom ñëpp wallahi dañoo bëri Aba ñoom Youssou non macha allah xale waaw xale la mais wax dëgg yàlla yaakaar bi bëri na adversaire yi moom yaakaar naa ne peut-être ñoom Moustapha Gueye ñiy wax xëy na dañuy gis moom buy dem làmb ñu koy yóbbu ki ci mag amul 40 ans mais sant yàlla ba fi mu juddoo am ñoom te ni moom bi muy def làmb fekk na passé nañ làmb waaye nag sant nañ yàlla xam nañ ci dara yàlla dàqal ko cat baax a baax jërëjëf. mu ngi noonu Liss Ndiago. kii moog kii mu tuddati mbër boobu man damay fàtt tur bi rek Ada Fass bu taxawee kii bu ko jàppee daan ko du fanaan si kër gi da koy dóor ba kii doyal ba kii da koy dóor ba mu doyal mu doo koy daan lu leer laa leer bu ko jàppee rek daan ko bu arbitre ne prix mu jàpp ko daan ko kii du fanaan si kër gi dootul dugat si kër gi. du lancé wala message waa Arburax di wax Baye Ndiaye maa bis bi taaru na rafet na mais dañuy ñaan quoi pour pression beneen lamb booy bi nii maanaam chaque lambam ci porte bi day am problème ci nombre ci lépp. waaw déedéet maanaam tollatul foofu mbër bu ndaw la ñuy may 7 personnes. mais loolu du Albourakh de. waaw mais waaw kay. loolu CNG la. CNG ñoo ko wax. waaw yaa ngi dégg léegi sa ménager dafa waroon ñëw. waaw ñëwul quoi loolu problème nekk si moom. même ménager yi fa ñëw sax. même ménager yi teew. ménager yi xam teew nañ loolu du Albourakh. CNG moo génne rek la mu ne. bu doon beneen lamb la barke alxuraan kam du ma dugg si instant bi. ah mais nombre lañ maye. nombre loolu CNG moo ko def loolu du Albourakh. CNG moo ne nombre bi nii la nombre bi nii loolu Albourakh loolu Albourakh moomul waa CNG. lamb war a def ay teetal ñu naan entraîneur bay dugg yaa koy def. waa CNG la loolu du Albourakh. baax na. loolu waa CNG la. man kay CNG laa wax fay. waaw jërëjëf kon jaajëfal na ñëpp. waaw rek. foogul rek parce que respecté woo leen nombre bi jërëjëf mbokk yi jërëjëf sant ñëpp di non kenn mosu leen gërëm quoi moo tax ma ne la ñoom laa fi toogal ku mel ni Passy ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ku mel ni Rahman ñu ngi koy gërëm ku mel ni Thier ñu ngi leen di sant di leen gërëm non duñu staff bi de organisation bi lañ bokk yaa ngi dégg ku mel ni Thier ñu ngi koy gërëm ku mel ni Dame ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm Magay bu baax a baax di gërëm Abou ñoom ñoo si organisation bi lañ bokk di leen gërëm bu baax a baax parce que ñun dañoo jar a gërëm quoi sonn nañu yaa ngi dégg
vraiment ñu ngi sonn guddeeg bëccëg waaw man Massar maa leen di gërëm bu baax a baax di gërëm ñëpp képp ku ma fàtte rek nga xam ne vraiment xel mee fàttu rek mais maa ngi gërëm ñëpp waaw. jërëjëf sant na ñëpp gërëm na ñëpp waaw maa ngi sant suma xarit Gabaar kooku sama waay la moom sama waay maa ngi koy sant Gabaar bu baax a baax di sant Ñas Teraanga borom fas yi maa ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal bu baax a baax di jërëjëf day sonn si man billahi Malick sonn Malick ñaaw sa sonn jërëjëf sant nañ leen gërëm nañ leen jaajëfal nit ñëpp